kii nag daa bokk ci borom xam-xam yi jiite kuréel googu nga xam ne moo àndoon ak sëñ Saliou di boroomi xam-xam mu bëggoon laa leeral tuuti ci bismillah kon xam naa liggéey bi comme ni nga ko waxee Touba Ca Kanam liggéey mii mi am ñëpp dafa am ay ingénieur boo xam ne ñoo sof ci ginnaaw di ko jàppale ci liggéey yëpp ci tàmbali bi conception ba muy yéggee ci fi ñu koy reere ñu ko jébbale liggéey bii nag liggéey université bi ñu ñëwee dañoo fekk démembrement bi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci université bi defaroon seen i plan ak seen lépp ba mu noppi Touba Ca Kanam ba mu ñëwee nag nu ñoom nañ ko bëggee woon ci ñu réaliser ko noonu ñu xaatim ak ñoom convention boo xam ne noonu lañ koy respecté ñoom ñoo indi seen bureau de contrôle ñoom ñoo def seen conception architecture bi def dimensionnement bi lépp ñu ñëwee nag ba signé loolu ba noppi dañoo jël benn ingénieur teg ko fa recruter benn entreprise teg ko fa ba pare nag lépp lu ñuy def dañuy woo mission de contrôle bi nga xam ne si suñu njiitalu suñu Mame Thierno ñoom ñi nga xam ne ñooy coordonné université bi ci bâtiment yi fa nekk yëpp ñu ñëw saytu ko bañ ne baax na ñu jàll ci geneen wet looloo waral bi ñu tàmbali nga xam ne bâtiment bi mi ngi ci bâtiment wu Majalis si la bokk muy toll ci daanaka ñaari junne mètres carrés yoo xam ne si ñeenti niveau la niveau bu ci tuuf ak ñetti étage niveau bu ci nekk am na ñetti salle de classe boo boolee lépp ci kaw bi ci suuf mu am fukk ak ñaar salle de classe te niveau bu nekk am na benn bureau ak ay toilettes kii wanag yu fa nekk ak lépp lu muy àndal si seet waaw mooy bâtiment bi nga xam ne ci tàmbali ba muy yegg ci fin bi su Touba Ca Kanam lépp loo xamante ni lu kuréelu université bi tegoon la ne war nañ faa jaar nañ foofu noonu ay ingénieur di ko saytu ba fii mu yegg si fii nii waaw lañ ci bëggoon leeral waaw li coût bi nag bi ñu ko réalisé yëpp ba nga xam ne lépp li ci dem yëpp ñu ngi toll si 521 millions voilà 521 millions waaw bu am kii nag daanaka te gi ne jaar na fi waaye daal góorgóorlu nañ daal ba dafeeku sëñ bi li ci dolli xanaa mooy équipement bi ñu ko war a équipé lépp Touba Ca Kanam ko jël asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf Seexna Ahmadul Xadim alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf Seexna Ahmadul Xadim alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf Seexna Ahmadul Xadim mu ubbee loolu barkeeloo ko ci njàngale mu am solo mi nga ci jàngale woon te li nuyu ci turu Sëriñ Habib ak ñi mu àndal liggéey bi di magam alhaaji sëñ Takko ñun sëñ Fàllu mi ngi ñuy toog di jàmbaar lool ci liggéey bi yoo xam ne da ciy jëf te ay waxam néew ci lool waaye ku sonn ci liggéey bi Touba Ca Kanam la mbooloo mi àndal ñëpp di nuyu sëñ Amadou Badawi yi nga xam ne moom nga tegoon liggéey université ci loxo te ñu ànd ko moom di nuyu sëriñ Bachir mi nga xam ne mooy sa jëwriñ ci liggéey bi te moom it jàppale nañ ci bu baax a baax ci wet yëpp di nuyu suñu Maam Thierno ñoom ñi nga xam ne ñoom nga fa tegoon di leen saytu liggéey bi te ñoom it ñu àndoon na ñun liggéey bi te yaatal nu ca bu baax a baax ni ko Daouda Wilane waxee rek lépp luñ ca mas soxla waa ko ànd ak ñoom jàppandal nañ ñu ko teg nañ ñu ca yoon wa te yàlla dimbali ñu ci ba lañ tegoon ñoom noonu yañ tegoon ne moom lañ bëgg ko liggéey bâtiment bi Touba Ca Kanam defee na ko noonu defee nañ ko noonu ñuy sant yàlla bu baax di sant sëñ Touba di la sant bu baax di la sant di la ñaanal di santaat bu baax nag ci tawfeex ji nu am ba ànd ak yow liggéey bi ndax bi nga ñëwee li gën a doon sa itte ci liggéey bi nga tàmbalee ko mooy daara ji nga xam ne Sëriñ Touba naaraloon na ko yéenee loon ko boppam bëggaloon ko boppam te jaayante woon ko boppam ba mu nangul ko bin Moustapha lii banal xuddus madrasatan biha yesul asa wal jël wal kabal loolu tegtale ne madrasa mënutoon a ñàkk ci Touba yow lañ ko fi bàyyi loon nag alhamdulilah bi xam ne ba nga ñëw def ko ndax sëriñ moom léppam la mu ko waxee woon waajal na ko ba teg lu génnagut ak génn ma jotagut waaye lu def ne waxoon ne Touba lépp fàggu naa ko ba teg lu ngeen gisagut ak génnam daa jotagut waaye lu génnam jot ma génnee ko dafa mel ne kon lii dafa doon loo xam ne ak génnam day doo ko jot mu jaarale ko ci yow kon ñu ngi ciy sant bi nga xamee ne nuy itam bi nga ko yëkkatee ci njiitul sëriñ Habib ak Touba Ca Kanam am nañ yitte ak pas-pas ak yéene ànd ko ak yow tax ñu ñëwoon jëloon engagement taxawal fi bâtiment bi
suñu borom dimbali nañu ba tey mu àgg ba ñëw di la ko jëbbal loolu sant nañ ci yàlla lool sant sëñ Tuubaa di la ci sant ndax buñ ko mënee yawa ndax fu Touba Ca Kanam àgg tey yawa kon ñi ngi lay sant bu baax te di la ñaanal di ñaan suñu borom yàlla na fi suñu borom yàggal lool dama la waxoon ba ñu koy doog a tàmbali ci say wax yi ni wàcc àddina ak ñàkk soxla ci dund ba nga naan su ma ko xasee tàmbali rek li ci des moom su ma demoon ma ne la ëpp naa def Mbàkke toogal ba lépp àgg nga ubbi ko ñu tàmbali liggéey bi te nga tàmbali leneen te loolu ba tey moom lañu ñaan nag yàlla na ko yàlla defal sëñ Touba sa jëmm ji yàlla na ci yàlla us taalibe yi yàlla na ci sëñ Touba feeñal kéemaan bàyyi la fi ndax sagub yoon wi nga sagub lislaam yi ñëpp la ittewoo yàlla na la fi yàlla bàyyi alhamdulilah bi alamin sant nañ bu baax ndax ci sëñ bi dong nga jëm te ci nga nu jëmee ni ma ko daan waxee rek sëñ bi ci waxam daa sëñ bi daa mas a wax ne yàlla yonente bi de xaasal nañ ma ci seen bopp waaye fekk nañ ma itte waaye yow sëñ Muntaxa it sëñ Touba xaasal na la waaye fekk na la itte foo àgg sa ittee la ko yóbbu wóor na ma ne mag ñaandoon na sëñ bi bu ñu la fekkoon duñ la ëppale dara sëñ bi tey ba xam naa ne sa pas-pas sa itte it da sëñ bi ne woon Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam bu ma fekkoon lu jaww ji ko daa tiim sama pas-pas may na ma am ci moom li ma bëgg loolu la sëñ bi waxoon Cheikh Ibrahima Fall waxoon sëñ bi ne ko kama doon seet su ma ko gis toon it ñu ne ma fii lañ ko denc la ma bëggoon danaa ko ci am ba àgg fi mu àgg waaye yow mii itam foofa rek nga nekk wóor na ma ne fa nga àgg ci sëñ bi lu mag ña am sëñ bi am nga ko sëñ bi te sa pëste fa la ko àggale kon nag ñëpp ngi ñaan nga yàgg te wér lool te lépp loo yéenee defal sëñ Tuubaa na nga ko def te ànd ko yow sa dund gi daal yàlla na doon dund kiimaan goo xam ne ñëpp dañ naan li wóotoon mën a nekk ci barkeb sëñ Tuubaa sagob yoon wi nga sagob lislaam nga Touba Ca Kanam gépp ñu ngi lay sant te di la gërëm te di la ñaanal liggéey bi sëñ Abibu dana ko yëkkat teg sa ceeb bi sa loxo ak këyit yi nga ñaanal nu ñu diglu ndigal la leen ndigal loolu joxaat ña nga ca bu dee waajtaayu màggal gi it ñu ngi ci Cheikh Mamadou Bassir mi nga ci ko dénk woowoon nañu fan yi waxtaanoon ci ndoxum taw mi ci dëkk bi te jaaxal ñëpp ci mbedd yi ba itam Touba Ca Kanam ma nga ci tàmbali na ca ma nga cey def ab liggéey nga ñaanal nu ci bu baax bala ñu àgg ci màggal ga ñu am ci ndam xëy na dana jafe ndax ginnaaw dañuy ngacc muy taw te yàlla moom coobaram la jël waaye nañ ci nekk alhamdulilah kon nañ ci nekk rek nga ñaanal nu ci bu baax bu dee ndoxum naan mi it ñu ngi ciy sant ndax amoon nañ ñeenti oto yi camion yoo xam ne Touba Ca Kanam moo ko jënd ngir ndox di joxe ndox ci dëkk bi luyee nañ fukki oto yoo xam ne dañ ko luyee suñu bopp ngir di joxe ndox ak defukaayu ndox yooyu yëpp ñu ngi ci nga ñaanal nu ci bu baax a baax ba loolu lépp yàlla defal na ci tawfeex ca màggal gi te nga yàgg fi loolu te ànd yoon noonu ci kàddu yi loonu si waxoon ne nan ko jottali ci turam ak ci turam mbooloo yëpp nga ñaanal mbooloo ñi nga xam ne ñoo yowoon liggéey bi it di ko taxaw ñoom it moom nga ñaanal leen Cheikh Abdou suñu daaw at mi moo jiite woon commission bi àndoon ko maam Thierno Ndiaye ñoom ñëpp ñu ngi ci jataay bi ñoo doon taxaw liggéey bi ak ingénieur yi ak waa Touba Ca Kanam gépp nga ñaanal leen yàlla defal leen ci tawfeex ndimbal ak ngërëmu sëñ Touba jërëjëf Mbacke maa ngi jégalu ci kàddu léegi kii mooy waaw plomberie bi mooy affaire ndox mi yooyu waaw transfert ba waaw informatique yeeg animation yi yëpp waaw yëpp ministère yi bu ne lañ ciy def moo lañ def foofu waaw ñu ngi koy jëbal loolu si bopp lépp rek ngir jëm sëñ bi nga xam ne moo ngi liggéey rek ñu ànd ko yow tey ñaan su loolu ak nekk si waaw alhamdulilahi rabbil alamin gën a yeesal suñu lépp jaayante jiitu ci sadde suñu lax say fa seeni liggéey ànd ko yéen jiitu ci tegu ci sax dàkk nag ci liggéey sëriñ bi ci sama waxi taalibe dama daa wax ne sax dàkk ci jaamu yàlla liggéey la ko sëriñ bi sax dàkk ci liggéey sëriñ bi jaamu ko yàlla waaw loolu foofu doog loolu neexutu la jënd kon bis ni ki tey maa ngi gën a yeesal sama jaayante di gën a fedd sama laxsaay di gën a feeñal nag sama yéene ji ma xam ne yéen laa ca jiital ak lu ma ci mën a bëgg rek ba ma sax ngir jiitu ma sama topp seen ginnaaw fi ma tàmbalee mooy liggéey bi mooy Touba Ca Kanam gii di pàggute fu Sëriñ Touba tegul fenn pàggute fu sëriñ bi rek la
mu am tawféex liggéey loolu ndax liggéey bi yëpp ci kanam lépp pàggute ak tawféexam it yi nga xam ne moo ci suñu wàll moo di lu bari ci doxinu adduna lu bari ci li weesu ci histoire rek la mujj waaye nun fii lii liggéey bi Sëñ Tuubaa bii la cay suñu jom di suñu gor di suñu positif di suñu yitte lépp nañ ko ci dem nañ ko ci def ci suñu dund gii te faggul ci njaboot gii ñëw te ëllëg ñu taxaw taxawaay boobu ba bis biñ ci ba bu mu doon histoire mukk nañ ci nekk ba bis biñ ci ba ci kanam Sëñ Tuubaa loolu dañuy jóg suñu bopp ba noppi waaw dañuy jóg suñu bopp la suñu yéene suñu sellal ko suñu positif ñu wéral ko suñu yitte ñu dolli ko suñu taxawaay ñu yokk ko suñu këm kattan fas yéenee sax dàkk nag ca gis sëriñ bi rek xool sëriñ bi rek naan xool sëriñ bi rek buñ ko gisee buñ ko defee nii ñu ko waxee bis biñ ci ba rek léegi bii day dox ko bis biñ ci ba du mujj ci histoire mukk te lu bari ci àdduna dox na histoire lañ mujj kon lii moom la ciy suñu jom di suñu gor di suñu positif di suñu yéene di suñu yitte di suñu taxawaay nan ko def lépp ci liggéey bi di dox ba suñu dund jeex ñeneen wuutu ëpp ci taxawaay liggéey bi dox ba bis ci kanam Sëñ Tuubaa loolu dañ koy fas dañ ci jugal suñu bopp fasal ko suñu njaboot muy di béy am naa ci yaakaar nag bu baax a baax fa tabaarakallaa liggéey bi taxawaay bi mat na sëkk rafet na sell na fa tabaarakallaa lépp nag dama koy daal delloo si nag ci sëñ Abibu mii du loo xam ne dama koy gën dama ko jàng ba xam ko xam nga ko njël bi ñu xamoon naa lépp lu baax la lépp lu baax xamoon naa waaye nag dama ko jàng ba xam ko noonu nañu gën a ci taxawaay fii tool nañ ci gën a sant yàlla bu baax a baax gën a sant yàlla gën a sant Sëñ Tuubaa ci fàggute bi nga xam ne fàggu doon na ko ak tawfeex jooju nga xam ne def ci Sëñ Abibu nii ndax taxawaay bii du taxawaay nit kese taxawaay nit tëggu ma ko waaye seet naa ko piste bi mën na sëkk yitte ji ngeen ne lool ngor gi mat na jom ji mat na dogu gi mat na itam lépp ndax delloo lépp ci Sëñ Tuubaa loolu tëgguma ko dama ko jàng ba xam ko ci moom loolu moo tax ne kon liggéey bi xel daal na ci sunu xel daal na ci bu baax waaye ngeen xamee ko noonu nañ xool sëriñ bi rek nañ xool sëriñ bi rek buñ xoolee sëriñ bi rek suñu kem kattan di ko jéem a xam di ko jéem a dund suñu kem kattan alhamdulilahi rabbil alamin bu ñee kenn fa suñu borom nan góorgóorlu bu baax sëriñ bi mooy yoonu yàlla rek am yeesu sëriñ bi mooy yoonu yàlla rek sëriñ bi mooy yàlla rek jox na yàlla léppam tënul dara lu boromam sëriñ bi tënul dara lu boromam ak yonent bi ñu ko teg nag ci biir loolu itam gaa yi yàlla yëpp ca malaayka ya ca yonent ya ca gaa yu baax ya yëpp jox leen seen àq seen diggante jox leen seen àq ndax bokk gi ñu bokk moom seq gi ñu seq moom seen borom jox leen seen àq ba mu mat sëkk waaw kon sëriñ bi doxin bii la ma ci yéene mooy nu bokk ci ñoo doxee ci wàmmatug suñu borom ñuy doxee wàmmatug suñu borom nga xam ne ñun dara ci yéen bopp waaw tàmbale ko ci malayka yi tàmbale ko ci yonent yi tàmbale ko gaa yu baax yi ba ci sunu sëriñ bi bu baax تباكي بلا انقطاع بفضل منك يا الله رواك يا رافع الدار مرتبتي
بلا انقفال بفضل منك يا الله